سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال دي واخنا ني في تاخويو ديليغاسيون دي جوغي داو bari kenn mo jité association mom lañu yonné man lañu waxone na tok fi ma Pablo ku jëm ligënti ni ñu do gëngé naw li ñu fi taxal ñew nak c'est pour sargal ñaanal suñu maître monsieur Kanté Moussa ñu ñëpp mo ñu jàngal dima waxon nako fi leen gëngé naw ñu bari ñu tekki fi tay ci loxoy monsieur Kanté lañu jàngal bo bëgg gëng na ben école fi amone bo fi joggé mboss di ci déssé gañu nga ku bëgguna jàng fi ngay jàng rappelé wona né monsieur Kanté yexi na fi 1950 la première promotion ñu yor 50 ba ni mu retraité gënul gëng néw la nekk commencé fi tout jeune ba nekk fi ki ba nekk fi directeur ba retraité gënul dëkk donc ay élèves nga xamné dañu digalé mo waxuma jangal ak ñom rek mais dañu digalé mo leneen né tay il faut ñu ñëw ci kanamu njabotam bi keur manam la mère nga né tok pour ñu ñaanal ko yalla yalla nako yalla xalé aljana bi mu def ci ay doomu adama yalla nako yalla fay donc mo taxone ñu tay ah ñom Aladi Badra ñom Ibrahim Ba ak mbolom sëriñ ci fi nek ñu bëggol au moins ñu def ci tay ñetti kamil yo xamne yeb dañ koy daggal rek ci ni musul ñu mess lañ ko wax buñu paré nak ñi wara wax dinañ wax bari pende mi nga xamne moy représenter ancien élève et ressortissant yi sama yalla ci sallallahu alayhi wasallam di ñaanal waydalu yeb ñaanal yalla yërem ci xarajana di balu ak ñepp ci wër koor bi yalla dafa def sunu association des ressortissants et sympathisants de Gengene ñu ci bëre bop jàngé nañ école régionale mom lañu wax légui école Elhadji Mustapha Sarr su la jàngalul nek sa directeur wala mu xex ak yow ay teranga yo xamné yeen ñaar rek yeen ko xam wala mu xex ko ak say wajur kërab bi mbir mi amé té comme lula bét mbël la dañu envoyer rek suñu premier jaxal dox ko suñu amul yaakar ko moy ñu suñu ambassadeur mu eggal lu am duka wa keur bi dinaal gi lañu xalaat ne lolu doyul suñu digënté ak monsieur Kanté parce que luñu am tay dinaal yalla jonté ak suñu radio mom ci la taxar ma doon coordonné ñu tek ko suma loxo pour suma ñëwé ñu waccel ko Kamil dimbalé aussi en tout cas famille bi donc non la démé am na ño xamné bokul ci association bi ñoo il faut mu jukki leen ñepp diko deg suñu mak suñu jigen ndélo jop doomu bagane awa sifé nekkon soxna Abdourahmane Diop ñana monsieur Kanté daf ko jangal ba paré bi mu jangalé fi mu nekkon directeuram momit vraiment mu duggal ci loxom bu baaxa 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 baax ku ne ku melni Birane Kandji nekkon inspecteur chemin de fer néna kërëm ci dëj bi yonné na personnellement mais kërëm dama yonné encore néna na ko ci dolj tablo mi la ko joxon ki nga xamné nak moy buntu ngi néw di tëj ngin ngi néw muy madame le maire di sunu sœur mi ngi fi momit aussi duggal ci loxom bu baaxa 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 baax suñu rak kantara kulbali dekon ci koñ bi football fi nawetane et tout am fi soxna momit legui la joge ties bi ñuy en tout cas amna luma jox donc lolu bu nako won ñak leral ci kanam ñepp di ñaan yalla en tout cas li ñu fi ñaan yalla ko yalla jotali borom ci barke sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam kep ko xamne duul nga ci loxo sa loxo ma nga amone yeen bu sa loxo yalla mi am tay yalla fay yeen ñi koy jang aussi yalla yalla yok sen fam ci barke sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam am bi ta ñun ci association ñun amu ñu luñu fay monsieur Kanté c'est pas possible
kenn musu ko salalu foko gisse monsieur ngay wax voilà soy wax ci mboro sax dina ko monsieur est-ce que je peux parler moy na waaw nga wax donc pour bon ci ñu fété won yalla mi am fay yalla ko yalla fay ci ba tax ba ci nama rek ngeen dal nak lool dal mënu ko ma xayna sax limay fatel rek li beusu ñaan la mais avant ça amna ay acte ginaaw sargal nañ ko monsieur Kanté ci école bam ñu doon jangalé ak bobu mok am deux mom lañ bolé won en tout cas sargal bobu yag na suñu sañal nak sargal yoy lañ koy defal waye nak bakkan bo bu dund rek da nga mësa rot ba tax li am tay donc li benen action la ci sax bi mo gën ci mom yalla ko yalla jot li yoll bi wala fi dañ wax ne kolere gannaaw lay fété ndax li bu ngeen ko doon def yamale ci kanamam rek kon xajna mom rek waye bu ngeen ko defé gannaawam nak yalla rek tax te def ngeen ci kanamam def ngeen ci gannaaw kon nak jeure gën def ngeen itam yalla na yalla taxawule maang koy wax ci legi man nga xam bu ci ñew da ngay defé ne comme ko mbolo ngi dina bari jaru ngay andal ay talibé waye bu ñu xamone ñetti kamil lañ programmé ñu mëna andal talibé ñu japp lañ ay nak ala kulli hal e nanu japp ne nak ñaan la ki ñu ñaan kenn la moy borom asaman mom moy nangu itam ñun ñaa ay jam rek lañ te amana ñun ñi ngi tok tammi bi di jang de amana ku tok fele te aminam rek yalla man na tax mu nangu lepp on bu ko defé dañuy ñaan ak ñepp tewlu ko waaw ku mëna def basmala parce que bismillahir rahmanir ci alquran la bok waaw def ay basmala wala nga deglu li ñu jang parce que alcorane dafa wax ñet dafa wax ne fastani on wal sutu waaw bu ñu jang alcorane ki ñu jang ki jangul nako deglu bu ko mënte deglu mu noppi ben bu ci nek ñu tañon ku fi joge ci tay ki ñu taxa dajé fi dana am ñeegal dana yek suñu téway bi tay ba waxna ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin ak sama gaay yi organisé wu tay dima ñaanal ak ñu ak neexon ñu xam nima yalla terale tay waye itam ñun ñi koy ñaané yi jige fi ñeegal ak fajuk aajo da lolu respecté ñaan gi rek mo ñu ko mëna may kon tu fi tew rek jappal na yow yaay ñaan waaw yalla nak moy nang kenn kon kenn ku ne def astaghfirullah ñet yoon jang fatiha tek ci salatul fatiha ñu ubbe ko kamil
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلتم منكم نعم الحمد لله الإنسان في الله بحق di julli ci yeenante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne serigne dañu wax ne buñu def fidaaw buñu faré ñu jang khatmu bi mu ne buñu jangé khatmu bi mu ne kopp ko am kaddu mu nga ko wax non da nañ ko terélé mu ne non lañ ko terélé ñu def fidaaw buñu faré jang khatmu bi ñu paré képp ko am kaddu go bëgg sanni nga waxo walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim qul wallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bir falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad la ilaha illallah wallahu akbar wallahi la bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bir falaq inna ilayna min sharri ghasiqin idha waqab amin yuwaqidu fi sudurin nas min al jinni wan nas min sayyi wal insan adari kalimat aw an mawdi'iha aw tahyir harfi أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوتي أو كسل أو سرعة أو زيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إسهار بغير بيان فاسقط منا على السماء والكمال والمهزم من كل الألان اكتبوا منا على التمام والكمال والمهزم من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل مصر ومؤدين حق ومال الأعداء والقلب والإنسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تقسم لنا بالشر والشر والكلالة والطغيان ونجينا قبل المنايا أنه من خفض ذلك سلام أمنا من عذاب الخفض ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الجيدان وبل وجوهنا يوم الباطل واحشي رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويصل حسابنا وزاقك الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا دبور والبركان أثنى جميع ما سألناك به في سر والإعلان وسلنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم ويا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وبالباء بركة وبالثاء توبة ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال جنوة وبالدال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقاء وبالداد ضياء وبالطاء طهارة وبالزاي زفرا وبالعين علما
وبالغين غلاء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وسرة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهر الأجمعين. اللهم انت ما قرانا ولا ما صون الى روح سيدنا ونبينا ومولانا والصلاه والسلام الى ارواح اصحاب الله تعالى عليهم اجمعين. موسى كنت اللهم اغفر له وارحمه ولا تحرم ولا تفنى بعدهم يا رب العالمين. اللهم انت ما قرانا ونور ما ترون وهديته واسلته ورحمته متشاكه منك الى روح عبدك ابن عبدك ابن امتك سري موسى كانت اللهم اغفر له وارحمه ولا تعلم اجره ولا تسمع بعده يا رب العالمين. اللهم بل سما قراناه ونور ما تلوناه هديه واصله ورحمه متصله الى روح عبدك ابن عبدك ابن امتك سري موسى كانت اللهم اغفر له وارحمه ولا تحرم اجره ولا تسمع بعده يا رب العالمين. ولأرواح آبائه وأمهاته وإخوانه وأصدقائه وأساتذته ومسائل خاصة وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومسائلنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منه والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. nit bu fekkentene dafa am lo mënul ki la ko mënal dang koy war di gërem di ko sante ci ñun association de xamna ne buñu sétan ñi nga xamne tay war nañ ci mëna wacce kamil ñu leewul mais nak ñu sante yalla parce que dekk nañ ci dekk bo xamne bi yalla def na ko diiné def fa l'islam té mu am ño xamne ñi buñ leen sante lu jëm ci walu diiné ñu mën ñu ko defal dafa am lu tuuti rek lu ñuy leral ci association ñen may ñu rek ñu leral ci association bi la bok recevoir nañu bataille kërëm Alhaji Mam Baba Sar ci association bi la bok recevoir nañu bataille kërëm Alhaji Badra mi xamna limay wax li tax ñu ci jël kaddu gi dal di wax moy lepp luñ ci mëna barkélo ci Kamil bi jappale na xeb nañ ko parce que alcorane ken munu ko fay parce que biñ ci joko ak mam baba dafa waxone ne benn deureum duko jël diko ci duggal ci association bi proacte camille parce que ci association bi la bok waye lu meunta ñak dañ koy def lolou motax liñ ci def yépp ñu def ko ci di ñaanal yalla yeen ñi fi wacce camille yépp té ñiko fi wacce di ay niti diiné té seenu way ju rafa taxone yalla na ngeen yagale nalu mag ñu bax yalla na ngeen fi yag diko yag def ñu yag ko fekke benen bi ci dess dafa am benn yobante bo xamne bi dafa am kuñ ko tegon ci loxo muy sama rak Kantara Kulbali mu joge ci soxna Selli Diaw Kantara wax ne xejna du ko meuna wax mais comme magam lañ té ñu bokk fi nañ ko yëkëtel ay cadeau soxna Selli dafa wax né gannaaw bu santé yalla julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam mi ngi ndokkel ñi fi téw yépp ci wër wi ñu joggé ak wër wi dugg wayé nak di leen jaalé ki nga xamné ñoko bokk muy Alhaji Moussa Kanté yalla na yalla yërëm ko wacci yërmandé ci koom wayé dafa wax né it dafa am ñu mu andalon ñu sekk goor gi te ñu jitu ñoñu tam mi ngi leen di ñaanal yalla yalla na yalla yok seen leer ci mom soxna ci di wax ne day leral askan wi rek ne yalla moko boole won ak monsieur Kanté waye reccul lu ko yalla boole won ak monsieur Kanté ndax dafa am fu mu nekkon yalla weddi lolo mu dugg ci loxol monsieur Kanté mais neena dura jamono ji mu nekk ci loxol monsieur Kanté yeb jam salam monsieur Kanté top tol ko njabot gu oufal ko te ñu deggo sek njabot lool lañu andew kon mi ngi ñaan li fi monsieur Kanté bay ak njabotam yalla na yalla barkel leen momit ñu ko ñaanal yalla na yalla gëna guddal fanam mu yaaka fi di ñaanal famille bi di wax nak ne association bi ñu taxawal
dafa am lu taxone ñu taxawal ko adina dafa yaatu man monsieur Kanté sama famille dañ koy sante diko gëreum ndax sama mam la andalon Abdoul Mbaye ku na xamna ko mo nekkon receveur ci poste bi fu monsieur Kanté massane djok ko bëgg gis poste nga koy gisé té lolu nit la ko xamné ci mom néna mok Abdou Mbaye ño bokkon classe ki judd 1931 ki judd 1933 ñu and bobu ba légui di and bu rafet di ouf njabot gi rek di def lu bax li amul wax kérok ci monsieur Kanté kenn mënu ko wessu monsieur Kanté kenn mënu ko faté kenn mënu ko fay yalla moko mëna fay li ñu def ni tay dañuy ñaan yalla mu bañ fi yam at mu nek inshallah rabbi buñ ko mëne danañ fi dajé ñaanal ko waccel ko kamé ndax def na ci ñun lo xamné li mënu ko fay ndax ñun bañuy nak ay tour tank ma ngi wax né man 1962 limay wax ci affaireu Abdou Mbaye ak monsieur Kanté ak monsieur Elignas 1962 la nek kébémer ak sama nijaay Abdou Mbaye mu nek receveur des postes bi may def entrée en 6e 1962 monsieur Kanté monsieur Nias dañ ko affecté kébémer muy surveiller ci examen ñew nek Abdou Mbaye ci kër gi munako amna candidat ci suba bam ñewé ci école di latte ba xam classe buma nek mu laaj ma fuma nek ba xam classe buma nek ma ngi fateliku amna ben dicté buñ doon def ñuy wax complément d'objet direct placé avant le verbe ñuy wax né lo les avis fu ts bi ñu warté def s monsieur Nias di dox ba ci sama keuyit mu xol ko xamné defuma ci s mu tek ci baramam dial billahi wallahi taala koku xam nga né ci ñima ak ni lo ci la bok lolu kone duko faté lolu motax ñi koy léral tour nit ñi xam ñun dañuy dafa am ño xamni ñi dañ leena mat duñu bëgg ñun suñu rak ñu xam li jitu won pour bu ëlëgé ñu xam ko ñom ñepp ñu ngi leen di ñaanal yalla yok seen martaba yalla yërem leen yalla yalla yéssal jéggelam ak yermane ci ñom di leen santat bu baax di ko jéxale rek ci sama xarit bi Abdoul Camara di nit ku baax dama ko togn suma naan ko imam lah parce que sama kala mais japp nañ ne dal diine ji ben la ni ko seigne bi waxe sax fi bo ñewé ci diine ji ken xaméwul mouride bi ken xaméwul tidiane bi ken xaméwul khadra bi l'islam bi rek lañ xam assalamu alaykum wa rahmatullah wax ay repetition lay lek na len monsieur Kanté amuñu père mais yene ci monsieur Kanté ndax kala bo ñu len ko waxe ba légui jël ci bon monsieur Kanté na lay ba légui ñoo fi nakku ndo won donc di len sant ci sama tour personnel mais ci tour association ak ancien élève parce que dañ leen ki waxon nako bari association bo jëlé ñi ci musse jang kante jang lu mutul 1% ñepp ci loxom lañ jaar ñu tok sax tay ñepp ci loxom lañ jaar donc musse kante amuñu peine te comme ñu ko waxe buñu ko mënon ak mu jot façon yéne buñu ko mëne ñu waccé ko kamé ci biir kër parce que amuñu peine comme ñu xoré ndax daf ñoo jangal yar mo mais limu bëggono préciser comme madame le maire ngi Madame le maire, bi may wax ci yow lay djublu waxna ko torop préfet tok. Mané suñu mbébé moy monsieur Kanté, nan len il est arrivé ici en novembre 1950. Première promotion ñom délal won mais deuxième promotion ñom Amadou Ndiaye la. Ñu ñu troisième promotion monsieur Kanté mu sulu gel gëñu la. Instant adjé bu mu nekké titulaire ba directeur d'école fi la ko défé retraité. Je crois qu'il a siégé au conseil municipal de la ville de Guinguinéo. Il mérite quelque chose dans cette ville. Car on a fait un peu d'interpellé. Avec le conseil départemental. Mais je vous citerai certaines personnalités de cette ville. Il y a un mérite de nous. Nous avons pris des textes, nous avons pris des Monsieur Kanté en premier lieu. Avant Monsieur Kanté plutôt, Bakary Seck. Le vieux Bakary Seck, beaucoup de gens ont oublié. Il a été le premier directeur noir du Jangle Guinguinéo. Et l'école de Guinguinéo, on est reine. On devait fêter les 100 ans de l'école de Guinguinéo. Pour Nico Kamoul, Guinguinéo a eu son école en 1923.
1923, Rennes, c'est le centenaire de l'école régionale de Guinée. Le premier directeur noir a été Elage Bekiri Seck, c'est le même acte. C'est le Nibé, il est parti en 1959, il est rentré à Saint-Louis. Il a terminé sa carrière à Ndolofine, gagné il y a quelques années. Au niveau éducation, vous avez Moussa Kanté, ministre de Cognac, de 50 jusqu'à la retraite. Il a formé des centaines et des centaines de cadres. Amul au cadre, vous y avez au gagné de Moussa Kanté Djangol. En 57-58, il est parti en Baba Garage. Je vais Koutal pour revenir à gagné de l'école des filles, qui est devenue aujourd'hui l'école Matardio. Ben ni mu retraité momit natif de Guinée Léo mok monsieur Kanté Diop bokone classe c'est des promotionnaires Kanté Nias ak Abdou Mbaye ni ki ni tudde di mamam ño bokone classe ñom monsieur Kanté monsieur Nias dem na ba nek fi maire de cette ville il a assumé cette fonction comme administrateur de la commune dara légui bi may rombu amna ku ñu faté Aliou Diop aussi qui a été directeur de l'école de campement. Il m'a démarré de Djangale Guinée-Léo, nous on était à l'école primaire. Qui a siégé au conseil municipal de Guinée-Léo, qui a joué de grands rôles dans cette ville. Absolument bien, on l'a ignoré. Que pour les locations des bâches, des chaises, nos milliers, biscuits, l'association prend ça en charge. Dernier union, des moubaripens de Wanamanement, comme qui n'a pas gagné, j'ai pété 50 000 d'euros pour les gagner en ligne. Légui jël na mo légui association donc 150 000 ñu ma jox na ma nako jox jangale kat alcorane ñu don jangale kat alcorane yéena mom fanel jigni association ñu bokku neneen xépp nañ ko waye dañ leen di sant ndax ngang ñepp kam yi ku lako jangal dañ ko sa metta waccu nga mom waye ñu xépp nañ ko waye nak ñi ci barkelu kon Allah di xofsin dal fanel jigni yoyu ñu leen ko jox Anna Issa, c'est Issa ou c'est tout? L'année, c'est Issa. Bakary prend, Bakary. Le Bakary, on a quoi? Bah, Bakary, va voir, Bakary, ça fait. Légui, n'a pas pu venir, hein, c'est la petite tirage de défense. Il doit couper la tribu, mon est responsable. Madame le maire, il est satisfait. Dima ci tek rek moy je crois que madame le maire ñun ñep s'il vous plaît niñ ko déggé rappel historique bi fi amul yaakar def amul luma ci tek waxna lepp mais lim ñaan aussi limi ñaan aussi madame le maire pour que ces oubliés entre parenthèses ñu réhabiliter je crois que c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd. Et madame, tu n'as jamais été sourde aux préoccupations de la ville. L'heure du Nian, ça y est, le matériel de ce magistère. Il fait être en tout cas, c'est le calque, c'est le calque. Donc, nous signons avec nous, le Niep, l'église, madame Moustapha Nias, dont mon maire Dagué Diop, attribué Ndiaga Nias, dont le haut, reste Ben Bakan et la Moustapha Diop, dit Magoudaba. Donc, aussi, nous avons le fait. L'heure du matin, nous avons le haut. Su défé film bi def link ki bi man dama ko envoyé ci groupe bi ñepp gis ko xamné lu ci def en tout cas lan la donc gën gërëm gën sante di ñaan yalla ni ko nebeté ci mebet monsieur Kanté yalla ko yalla égalé ay at ñu ko féké gën gërëm gën sante di balu ak ñepp ni balu ak ñepp allahumma salli ala sayyidina muhammad gën gën yeen ñepp sante yalla bu baax di ci ñent ci Allah di nuyu sëriñ ci ci téw di nuyu mbolem imamu dekk yi ndax yeen dañ ñu leen fay buñ amé lu neex ñoo gi leen buñ amé lu metti ñoo gi alquran bi ñeen di jang kenn amul fay xana dañ leen di ñaanal bu ñu fan ak wër loolu dañ leen di ñaanal den delu ci way ci topitam moy ñu ngi jale fami bu baax di leen gëna jale ndax amna ñu ci jotton ci amna ñu ci dugg waye ñu ngi jale ñi ñaan yalla nako yalla xari ak yalla ngeen fi yak di ko ñaan di jale nak association bi
muy ancien élève monsieur Kanté ñun dé vraiment ñom ñoy sunuy mag waye ñom li ñuy woné su ci xalé yi jaaré fokk na né jeng néw du massa tardé bañuy jang yag na té lu yag dëgg sen and ndor bañu andon ba légui ci lool lañ né amul yaakaar mo sama grand frère ben la ba légui mom mo fi sama grand frère and ak amadou jay ak ñeneen ñom ñepp parta ñuy def lu rafet ba ci bi ñu def tay solo bi mu am ah yal na len ko yalla fay yalla na len ko yalla fay amna solo lool te dina jangal ñeneen parce que nak jangale kat limuy def ci doom adam kenn ku ko xam ba nga dund ko do ko fatte mu ko ci at ñun suñu musée man musée musée ñass mo nek fon suñu musée mais musée rek lay wax musée kanté musée la ko daan oy alune djobi nonu kon li ngeen wax lu am solo la waye lima gëna yëkëti moy waxu grand amul dama lay remercier di contane di rafet lu sa kaddu parce que dafa am lo xamne dafa war ndax nit bu sekente na leppam dafa def ci dekk xam xam ba mu am lepp mu jox ko wa dekk bi def fa ba jeex tak mu dem ñu war ko defal trace defuñu ko erreur bu mat lolu nak li nga ko souligné fi dama la ci sante gëreum dila ñaanal xel bi ngeen am ba li yépp ngeen diko xalaat yalna yalla bayile nak seen xel mu gëna ñaw ngeen diñu ko wax comme niko ci waxé né defuñ ko ci nopi tax defuñ ko ci nopi tax té dina la owaat nga ñew parce que amna yeneen yuma bëgg xam ni nga ko waxé ci ñom papa kiri fekk ñepp sawot jël ci kat loolu la waxali mané ko man def buguma wara wax sax parce que tay mom du suñu jour ni tay ñoy doomu monsieur Kanté ñoy rakku monsieur Kanté ñoy élève monsieur Kanté parce que li nit mënul defal nit lu upp li amul darlu kawé alcorane bu lay yéene alcorane mom yéene la aduna al sibir aduna alakhirah taxé aduna tax yobul xiyam alcorane biñu wacc ci bir kër gi rek fi rek ci bir kër gi rek lu muy jëriñ jabo taf rek déjà c'est quelque chose asumana kitent kon mbokk mënul leen fay wax ji mënul guddu suñu xol dafa toy suñu xol dafa sel parce que li defulu deug wax na ko bari fenda bu fi ñe kérok mom ko jotté kérok banako affaire lu deuglu parce que dama deuglu amul yaakar muy waxa préfet kérok c'est le cœur qui parlait da nga xamné ci xol lay waxé c'est li wax lu deuglu ci mom kon bo alhamdullilah rabbil alamin li ngeen def ni ki tax ñu def ko vraiment ñuy ñaan yalla yalla ko yalla jotali yool mok ñu fa fekk ñu ko fekk yépp mën na wax ne sax man ma am sas parce que xalé yi mën nañ wax ne ba légui am na fi baye waaw lu mu oeuf man ak Moussa Kanté ñoy magarak té ji ma fi nek muy responsable bu reuy ci xalé yi nga xamné aussi ci kamab lañ bok ak ñi nga ñew xam ñew na fekké ci sey parce que dafa am lo xamné lu jittul ci xalé boko ci dugalé rek bu maggé mom rek inshallah même bu la woné ginnaw dina mëna raw parce que tay Moussa Kanté nekku fi mais amna yo xamné ay voleur la yo xamné incarné nako doomi joxé nako doomi mo yoré won nako doomi tay dem nañu ba nek ay mokalaf ñu ci seen papa nu daan doxé ay ñu daan doxalé ak ande jambour yi asuma loolu nak ñoo war nañu mëna japp loolu di doxé néna les enfants de monsieur Kanté doivent marcher à Guéguenou la tête haute c'est très important kër bu waxé xol la lu waxé ñi ma tata ni yeb wax na ko ñoko amul yaakar vraiment il a parlé le cœur ni mu wax lu dëgul ci yow parce que nit du bëre mo am solo aduna loy do te dugo ci rek yow nga tax suuf ñun nak Moussa Kanté mo ñu yar jox ñu éducation ba paré nak yalla def ci tepp waju tepp sirri suñu waju la wone sirri na wa parce que xamuñu kenn mom lañ xam du goor moy suñu papa mu suñu yaay man de ma mag ci kër gi man 72 la fi jogé dumay dem lén rek lo laaj lama wax mune bakari manoko mune ñaata yoon la lo manoko ñett yoon mune yaangi dem né nga da ngay wuti lén rek la lay ñaan bu aduna neex mukk ba nga lan sangara
bu amna neex mok beug na sangara suma baye nanu sangara sa mam nanu sangara sun jabot xamuñu sangara bu la sangara mok alhamdullilah rabbil alamin bu fa tol ñu xawma sangara mu xey xamul mu saf bima deme nek ci all bi di jog di daru affaire yi metti ma bindu ko lettre ne ko man de ah man de dama jaxle man de fuk na ne mon amu wursuk parce que luma japp bu commencé rek lulu ndax say fuk na lettre bobu liron nako fele ba gaay ma ci top wolé mais dafa am phrase rek ma ci xamne bo xamne dum koy wax pour xali ko fekke wu ñu téy lool dafa def ñaari phrase yo xamne sa buntu buru la ko bindu fuma liggéey ba retraité fa la ko bindu kuro caractère ba xam ndax efface nañ xomo mais son buru la ko bindu ku ñu son buru bala nga fuk dang koy lire nga xamne li ki nek ci buru bi dila wax monsieur kanté mo ko wax monuma refuser quand on ne peut pas faire autrement est une sagesse. Avoir honte de dire non alors qu'il le fallait, c'est aller en prison. Refuser quand on ne peut pas faire autrement est une sagesse. Avoir honte de dire non alors qu'il le fallait, c'est aller en prison. Je vais combiner les lettres. Après, bima koy jambat munema bakari jambat baxul muné xara ma jox la ben anecdote mu jël ben ciou Alfred de Vigny muné crier pleurer gémir c'est également lâche fait à noble et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler souffre et meurt sans jeter un cri Alfred de Vigny la mort du loup. Ñaar yoy la ma jox mom la dundé suma tollu muy sambir xel mom lay dundé mom lay joggé mom lay doxé mom lay taxalé kon bokk lolu mo koy wax xalé yi ñu bay xel ci lolu Moussa Kanté musul nangu ku jambat musul nangu ku joy musul nangu ku jambat té vraiment buguna kenn ku nar li nga mënu dafa li nga mënu lo mënu neul mënu mako boko deful rek ya tek sa ak lolu kon bokk ma la jogulu wax ci waru guddu ma ngi leen sante leen gërem amul yaakaar kata vraiment nous nous sommes bari panda cette association bi wax len ne tour fan musicalité ñu ngi len di ñaanal guddu fan ak wër yalla yalla defal guddu fan ba ngeen doon sekk yalla mën nako yalla ko la def yene xam ni ngeen bëgg seen biir xol ak seen njaboot yalla nako yalla defal ñu ngi ñaan yalla barkel len yalla barkel ñi liggey yalla barkel seen jaamu yalla barkel seen njaboot ngeen fekke lepp té li nga fi mbo dépp yalla ko yalla def yombu né yalla mëna ko ci barké alcorane di ñaan yalla yool bi yalla ko yalla jotté nabi musa sallallahu alayhi wasallam jott ko njabotami jott ko sabami mu égg ci musa kanté fu mu teud ak ñu fa fékkañ ko fék yépp bi jay nabi musa sallallahu alayhi wasallam bu yalla wasaré ko ci gégenaw ak sénégal yépp wassalam ngeen balma bu ma ñëw fi tok taw ci ëtt bi man ba na ci mëna wax waxtu sama munuma wax mais dafa tollu fo xamne monsieur santu man duma ko fatte mu o buma takke njabotam muy njabotam bi jëm bopam waxu noti mais buma takke do xamne lu tax ci mom rek sama xel day ñaan yar ci sama djem bi mo ne ko lan sa papa gañu den dogu jigen la sa papa mu rewal ma lol de ba muy genn aduna dafa ne sama yaay dentina la sama benn bi ci dem bi gogo dentina la ci mari dimbali ma ci mari ci tu jangam nangam diko jamp ci ci ni gise di ci la hôpital Saint Gabriel touré bu mali yalla mom ko fa ni ngi bi ci ñew fi sara ba ñi bi fete ma fara reparat ma fara jang bu def sembu def sama yaay ñew ba ci mom ni bu fe kan jamono bi tang na ite yi bari na imam yi sen bop dañ ma jox sen cadeau leena wax ci sen cadeau imam yi nak modi di sante di geureum li alaji amul yakar wax legi da wax ne seigne baba da wax ne nun waruñu fi jele deureum da muy wax bu deug fi kep ko xamé ne ñew na fi tay wallahi yalla ak alaji musa kante rek mo la sen kon lolu wax bu deug la buñ jangone ba pare itam ñu ne merci wallahi amul kenn ko xamé dafa sentu len
arab yi dañuy wax ne dafa ne hasan bo gis am ahsana ko gën lu rafet lu ne amna lu ko dak lu rafet lu ne amna lu ko dak kéro ci dëj bi ñew ngeen présenté wu def seen contribution wax seeni wax yu rafet mais doyon na waye nak li mo gëna rafet moy lo xamné né mom khas spécial lo xamné né yeen rek ko organiser ku ñew dang ci participer waye yeen nako taxawé kon lool moy ahsan moy li gëna rafet khairu nak mom ci arab is amul ismu tafdil wala bo arabisan ku ma ci mëna wax ismu tafdilu khair hasan amna ahsan waye khairu amna ismu tafdil lu bax mom lu bax la rek yiw yiw la rek arab bi dafa xane la taqiranna min al ma'ruf shay'an lu bax lo ci xalat rek jëm ko réaliser bu ko xet parce que nang koy xébé defé né du dara fekk na lu wéy itam amul yaakar yeen suñu fiter ngeen parce que itam manon ngeen lu ngeen am yemalé ko ci geej ga moy ndakaru hein am ngeen fa lu nek waye bayyi ngeen ko fa ñew and ak ñun fi ci dëkk bi di xam suñuy soxla di ci def sen participation ñi neew doole ngeen leen di dimbalé ñi leen yaakar ngeen leen di dibi man lolu hein yeen nga and ak ñun fi di bokkal ñun lepp ko xawle gis leen hein kon ñun yeen suñuy tiser yeen yeen lañuy tikero waaw buñuy waxtaar ngeen gi newe tam yeen ci ñi ko taral ngeen bok waaw parce que manon ngeen ñoo baye suñu ñeegu ñax rek ak suñu banko hein mais lu ngeen am investir ngeen ko fi ba ko faro mu daane ki de moy keuru du mais lool moy rafetal dekk bi mu nga kanté nak li alquran di wax rek ñi nekkon ci lu baax ba jogé bu len yaakaane dañoo dédé waye ñu ngi dund comme ni ñuy dundé ñun endrap bi xañ na ñam seen dund dañoo fété ak seen borom waye ñu ngi dund comme ñun ni ñuy dundé ñen may ñu tuti lima bëgg wax fofu moy mu sé kanté nekkatu waye mu ngi fi njabo sama ngi fi kon nak yaakaar na né kep ko xamé né fonkon nga Moussa Kanté bo gisé njabotam war da len japp comme Moussa Kanté kep ko xamé né yaay amone lo daan defal Moussa Kanté ci talanga bo gisé njabotam lo ca man def ko mu ngi melni yaang koy defal ci mu ngi dund bayina njabot dé njabot gi nak manon lañu gadu sen cartable juro bu nek ñu taxaw fa nan len man may doom Moussa Kanté manon nañ ko parce que seen baye formé na ay cadre yoy ma ron nañ bis bu neñu taxaw seen bureau nan len man may doomu Moussa Kanté ngir ñu defal len waye ñoom defuñ ko lu ci way am rek ci sa njambar ak sa gorgol ak sa jom nga ko amé mo xam nga am mo xam nga ñat kenn xamuko ñi ngi fi ak seen jom di muñ di dund ci loola waye dama ne nit bu fekke ne daf la def taranga nga gis doomam tafeyo ko ci taranga bobu def na kon njabot di niñu fonké won Moussa Kanté lañ ko fonké njabotu Moussa Kanté da xamné ñoom ñoy Moussa Kanté ndax olof yi dañ wax né ku jur doom déwo ba ca def modi ablo yaakar na mo ci mag ablo abdoulaye kanté hein ablo actuellement waaw ak mo ci ma lepp lu Moussa Kanté defone ci doomu ngeengi naw ablo momu yorutone école de nekulon directeur école mais bari na xalé yo xamé tay fa lu lay yalla ak ablo sama doomu seigne baba dafa ñew de mën ta fexé ba ab moyen ci école ba mu ñew ci seigne baba ne ko seigne baba baba yobuma ci ablo mu ne ko ablo nu mu sante mu ne ko lo Ablo keru taranga la keur gi dina ci ngir di lew lo xabe ne ala kulli hal ken do duga faté kon nak nuñu tax bu nu faté keur gi bu nu faté njabot bi doomi ci direct ci tadi bintu nakke
waaw ku ci amul ku melni man nga xamé né amo lo len jox sax bo len gissé waxtanal len bañ kontan ala hala khairun parce que yaron nabi sallallahu alayhi wasallam bashashatul wajhi khairun min alqira néna yaron nabi néna bo amé ci sa pos ba mu fess ngay joxé dana am kum ñak waye taranga man na matal ñepp kenn du ñak té taranga bi ci am ëpp doole nak moy sa bashar takul waji moy sa xar kanam gi nga am cité ci doom adamay néna taranga bobu mo ëpp taranga té du jeex muko nak té ku nek man la cey ciiru kon nak ngeen bal ñak dama doon wax rek ci kanam imam bi ndax ci togon fi di arona moy imamam fi xam ngeen Moussa Kanté nak campement 1 la ak campement 2 bu démé 2 kele moy imamam waaw kon hein dégg nañu wax ma ka sa